képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Sëriñ Omar Bousso. wa barakaatu. yéen mbokk yi maa leen nuyu te leen sant li nga xam ne laaj ngeen lu mat a laaj ndax loolu bitti bi moo nu ko njëkk a yëg loolu ngeen di wax bitti bee nu ko njëkk a yëg ndax Sëriñ Tuubaa boobu ñu fi nekkee daan yebal ci Mbàkke ku loolu daal ñu indi ko fi ñu def ko loolu yi liñ fi jë suñ Modou Moussa noonu suñ Fallu koo fi mas a nekkal ku ne noonu la ñuy def gàmmu géer bi mu taraw léegi juróom-ñaari nit ñëw nañ fi ma toog nañ gàmmu géer weer wi ndaw si ay bokk moo ko fi indi biñ ko fi indee ñu dóor ko ndeke am na xam naa ku seytaane gemb na ci àll ba yor appareil photo waaye sante su ko digalee su ko itam te it ndaw si it woowuñu ko forcé wuñ ko ay bokk ma ko fi indi ak pas-pasu boppam bu am ci lislaam ne bu ko nekkoon bañ ndax mu kala ko léegi nag Sëriñ Tuubaa ci boppam day mbir moo xam ne bi ko dénk si Mbàkke Buso bi muy taarif Masaalikul Jinaan ci Mbàkke Bawol ci Mbàkke la àndal dugg xaru ba mu àgg fi moom ba moom àgg mu xamal ko lépp bi nga xam ne jóge na ci ba mu ñëwee bëgg sañ ci Tuubaa dafa ñëw sañ ci këru Daaru Minaan gi jox ko suñ Mbàkke ne ko may naa la ko toog fi bu kenn agsi ci man ci Tuubaa ku bëgg a ñëw fi man na ñëw fi yow bu dee lu muy xam nga xamal ko bu dee lu ci mu doon nga ñëw ci man mu wax ko waaye bu kenn agsi ci man suñ Mbàkke nekk ci loolu nga xam ne suñ Bousso bi muy waajur suñ Mbàkke jóge na Bousso Mbàkke kooku ñëw léemu sil suñ Mbàkke kër gi bi ñu ko léemoo ba àggal dem bi nga xam ne suñ bi itam nekk na ci Tuubaa ba mu jóge mu dem ci géej gi ba dikk ba demaat Njaaréem benn bés mu woo suñ Mbàkke ñëw mu ne ko suñ Mbàkke de Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam dafay ñëw ànd ak ulul azmi ak Sidna Jibril jiite leen ñu ñëw ne ma sa borom nee na jox na la sariyaatul islaam yi bés ni ki tey ba baat ñu tukki nañ ci sa loxo suñ tooy wax de nee na mu ne ko waa tubaarkaal nee na ma ñaanal Jibril ak ulul azmi ñu dem nee na xaritam bi te sangam yonent bi toog fi wetam am na ko suñu Mbàkke la tax ma woo la loolu am yonent bi daa des fi man ne ma loolu la sa borom jox ko dénk ko Mbàkke Buso Mbàkke dénk naa la ko suñu Mbàkke sant bu baax ne ko naa ko def ni ko kiyee mu ne ko mu tax bay bëgg a ñaan mu ne ko waaw mbaa lislaam du jël si man jooy mu ne ko mu def nii bakkanam ne ko sama bakkan bi laa ci garanti même mu ngi fi lislaam du booy mukk ci àdduna mu ne ko tubaarkal bi nga xam ne gis nga ñi te jàkka yi bakkan ba suñ Mbàkke garanti woon Sëriñ Tuubaa loolu moo ca la garanti woon sama bakkan dama daal xamu jàkk buy tëj yaa ma jumaay Tuubaa nangam ma leen xamu buy tëj waaye fii mu du tëj mbaa boobu luy dikk sama gannaaw lay jaar ba noppi doo waaye la Sëriñ Tuubaa dénkul suñu Mbàkke du ma nangu mu roore ci man daal di génn ñaan goo xam ne gi suñu Mbàkke ko defoon ci jamonoy d'accord bi nga xam ne bi Sëriñ Tuubaa door jóge li xewoon mu di ko def bés ba mu àggee ca ñu ne ko guerre bi jeex na mu ne kon na ñaan gi am na xabool ajjuma jógee kii bi tàmbale ñi tëj jàkk yi daa tàmbale ne ajjuma bu jot bala ñu kii nañ ko jàng ba mu àgg dara du fa xew man leen du mbas mi yàgg duñ ko def guerre gi moom du fa yàgg du ràcc mu ci àdduna xalaatu suñ Muntaxaa yi dégg na ko yónnee si ab taaw ci man ki jar baatal fekk ma ci daara ji ma wax leen ñu ne ma daal sëñ bi nee na ñu lay sant gëm te xam ne ci dëgg rek nga nekk lii ñu def nag ñu doon waxal ci wàllu xam-xam bi su waxoon ak yow ñu mel ni yow benn jàkka du ko ndax ñooñu dañ ko xamal ne ko xam nga jàng bokkut ak xàmme jàng nañ nag dañ ko ne juróomi yu ne fi barab mën nañu julli ajjuma
te bañ a tëj jàkk yi te ñu ngi ca loolu te loolu du ci ngirum Malick imam Malick ñu Sëñ Tuubaa toppaloo loolu bokk ci imam Malick mu dafa wax nag kenn du sëñ tu julli ajuma ci lu ajuma ci lu juma te ci lu Sëñ Tuubaa tënkuloo dégg nga daal di wax ne itam julli man leen Sëñ Tuubaa mu si julli ajuma te lu yëre fu yonent bi teg tànkam teg na fa tànkam te mu si julli ajuma sartu imam Malick bi moo tax def man la si Mbàkke bu sum it ñaari yoon la ma si julli ajuma mooy bi waa kaw sëriñ kaw lañ xuloo ci seen jàkk yi ba tubaab yi ñëw tëj jàkk ji biñ ko tëjee si Mbàkke yi ko jóge fii dem kaw la dajale kilifa yëpp waar leen ba ñoom ñëpp kenn ku ne suñu boobu say ronxoñ mu laaj tubaab yi ceeb yi ñu jox ko ceeb yi mu ubbi jàkk yi bi ko jóge man leen keroog si Mbàkke julli naa ajuma ak bi mu demee mag lu loolu def léegi ki ñu doon dóor sëñ bee ko santaane yàlla ko santaane sant ko yonent bi sant ko yonent bi sant ko sëñ Tuubaa santaane ko teg ko ci loxol sëñ Mbàkke mu mel ne santaane boobu nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko santaane sëñ Tuubaa santaane ko waaye sant ko sëñ Mbàkke Buso ki nga xam ne yàlla dogal na yoon da koo dab te ñu war koo dóor taxawaay bi moom nan lay demee bu ñëwee ba fii bëgg ñu dóor ko moom taxawaay bi nu muy demee. ku ma ci ku ne danaa la wax ne la ñii defuñ la ñii defu kaay ñu dóor la yor ñu baatu buur ba di la dóor te digg ak sa borom moo tax nga ñëw lii nag suñu alxuraan a ko waxal boppam ku def nii nañ ko bu dee gor nañ ko dóor téeméeri yar bu dee ku ñu yërif nañ ko dóor juróom fukki yar bu dee ku naan sàngara nañ ko dóor ñeent fukki yar bu dee ku xas nit nañ ko dóor juróom-ñett fukki yar alxuraan rek partagé moom noonu ko waaye du càggee ni bakkan rek fii nag léegi nag xam nga nangam jàmbal xam nga doon ay journaliste yoo xam ne ñu ngi ciy wax dañoo wax lu seen yoon newut lañ jàng gëm ko topp ko nañ ca yem koo xam ne ki ci aw fen ngay dund ci ngay sol yére ci ngay def lépp loolu ko mooy doo dund kooku bukk la na yem ca loola loolu yëfit kii la waaye islam moom lu teey la bëgg tey as góor kenn waru ko weer te ñoom ci loolu ñëwee loolu ñu ko gisee ci kii ko seytaane yebal moo ko def xam naa moo daan dafa nekkoon foto ko génne ko waaye sante su ko dafa tey man wax na ma ko ci yi ngeen wax waaye dañ ma ko wan ba noppi ma dool ko yëg tey gannaaw bi dóor nañ ci ñaar ndax ñooñu bañ ko gisee ñoom lañ daal ñëw ne ñu ko doon xamutal ne l'islam nii la santaane waaye defam ba may laa tàmbali naa leen képp koo xam ne kii yor na appareil wax leen ma ko ñu jàpp weeraa nga baaxul ka ko def diggam ak borom la xam naa ne pexam seytaane la waaye nag li Sëñ Tuubaa bëgg yoon si bëgg ko suñu borom bëgg ko kenn mënu ko teem kenn mënu ah man sama bakkan bi sama dund gii jarulu ma léegi Sëñ Tuubaa dégg nga suñu Mbàkke Buso mu booyee ci man sama dund jarulu ma ko balaa caag fu ma war a naa ko yem. mu mel ne sëñ Omar ba tey ci wàllu dóor yi mu mel ne kon atte liñ fiy atte du ku jàdd rek lañ fiy dóor waaye ku xas nit wala ku yàq derub nit wala yeneen ak yeneen te nga ñëw joxe sa bopp dana la dóor ca yooyu. xoolal suñu Mbàkke bi borom kër gi lu roy def na ko dóor na fii ba tàyyi am na taalibe bi suñu asan ay doo am na taalibe bi suñu baax moom it doo am na seen ñaari taalibe bi xeex na kenn kii ëpp doole morom mi kenn ki mu yor paaka dem ko morom mi buñ bokkee ñëw fi suñu Mbàkke dafa nañ fa paaka bi dugal ko ci jam-jam bi fu mu yem ñu mar ko def ko ci bokk leen faje loolu la ci alxuraan wax ñoom ñoo génn ñoom kilifa yooyu ñoo génn ñoom wax ba
mas laa dikk ni suñu mbàkk def nañ la nga waxoon dem faj kenn xam ne faj kenn gën a yomb faj ñaar am na ci koo xam ne kii nit ñi la jógee ba cëg ñëw ne suñu mbàkk bu sa laay laaj fekk suñu mbàkk ngi toog suñu mbàkk ne ko des na ma ko wooyee de mu ne ko man de dama am soxna ba noppi njaaru booba ba tey bu ma lekkee du ma suur su ma naanee du ma màndi su ma tëddee nelaw du ma nelaw ndax tiit ko sama digg sama borom te ma dégg na loolu yow yoroo ko yàlla di digg aussi ci baatu Sëñ Tuubaa si Mbàkke daal na ko waaw loolu day ko def dañ lay yóbbu ci ak bënn woo mbooloo mi sànni la ay xeer ba mu fees muy sa bàmmeel waa ji fi mu toog dafa daal di jël mu sal sumi teg ci kanam bu ñu ko defar du wam ko fa mu ne ko man suñu borom jëkkal ko ba tey sëñ Omar ki nga xam ne yàlla dogal na nag mu sangewu mu am soxna ñëw ne daa bëgg ñu àtte ci moom àtteb sariya kooku naka ngeen di jëflante ak moom. kooku man ni defagu ko ci man ni defagu ko ma fekk suñu mbàkk mu daal def nañ ko moom ma dégg naa ko waaye nag fekk moom fekk naa fii ku suñ ko yem la diggante tisbaar ak takkusaan suñ ko mbàkk danañ ko dóor boobu fii jàkkaa ngi ko ci biir kër suñu mbàkk yi boobu ab xalifa am bu njëkk moo fa nekk rakkam yëpp wër ko mu woote ñu di ko dóor ñu ko dóoree baagal ki ko doon dóor nee na waa ji boo demee ne suñ Fall yi waxtu bu fi dee dóor bu mu koy wala yi waxtu seen dën yi rëcc ñoom kilifa gi seen dën yi rëcc ñu ne teg ba ko ka ko doon dóor jóg dem bañ déggatuñ ab yëngu suñ mor ngeen xal fi daan ne waaw ana ku ma ci mën a dabal kooku yi ci suñ Fall yebaloon am ko ne mën naa koo dagg ci armée Ahmadu loolu tudd mi ngi fi ngeen ko laaj moom moo ko dabi ci armée ñëw mu ne ko boo demee ki doon dóor de loolu mu la wax boo nee bu ko wax suñu Fall ñoom waa kër Sëñ Tuubaa fu ñuy wax foofa la lu ñu def rek noonu la waaw jëli bi dikkal ko macha allah sëñ Omar foofu la ne. ndigal daal ndigal rek lay jafe. ba tey sëñ Omar ci melokaan li yar bi nga xam ne nag moom la ñuy dóoree maanaam melokaanu yar bi moom nan la mer maanaam ak xiir la wala xet la wala nu mel. gëj la du xet ci ren ak buum nga natt ba mu toll nii doo xàccit bu baax ci ñu yoon santaane ngay dóor man de lu ma ci fekk dégg naa sax ñu naan xaw ma ndaw si ki ko doon dóor waaye loolu amut man de ku ñu dóor fi sama kanam du ma nag góor gi laal ko loolu bu fekkee ànd ak baayam wala koo xam ne araam na ko kooku rek waaye bu ko laal bu yar ba rek day daal. macha allah sëñ Omar waaw jërëjëf mbokki téléspectateurs yi tàmmu di topp ñaari site internet yi su ko defee ñu jox sëñ Omar mu daal di def ay kàddu yu mujj bisimilah. kenn ku yàlla bind li sëñ Tuubaa dégg ci Mbàkke Buso ci islam bi kenn ñëw di ci wax ku ci bëgg a wax na def nii ngeen def ñëw leerlu ba am lu leer waaye nag ci àll ba rek di wax yooyu sa njort loolu baaxul njort baaxul gis ko topp ab jullit di ko weer ñoom nag lañ gëm laay sital gëmuñu lislaam waaye lañ jàng loolu lañ xam ne waaye nag lislaam bi nga xam ne moom lañ jàng moom la xam moom lañ doon nañ ko baal. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.